Siteu su ci bëggee génn sarax rek billaahi su ko defut moo dina ko daan jël bu rëy man maa la wax lii tey. parce que bari na si mara yoo xam ne bu ñu te bu ko defut di ko dellusiwaat fii man la waxoon naa la ko xamul werante. ñu leen ko waxee ñu ñëw tey seet suñu sëriñ bëgg a waxtaan moom si combat Modou Lo ak Siteu lépp li nga xam ne moo leen réer si combat bi rek war après combat après avant combat yëpp dinañ ko leeral nañ ko bàyyi mu nuyoo ñu doog a wëyal waxtaan bi. alhamdulilah maa ngi nuyoo beneen yoon di nuyu site bii nga xam ne ñaari site yii tey jël si ma muy Ndiaye production ak yoonu ndam ak Ndiaye production ñaari site yu mag yii jël ci ma tey maa ngi leen ñaana yàlla ñu nekk site yu mag yoo xam ne dañuy dem ba doon télé yoo xam ne àddina bi yëpp leen a xam ñu ngi nuyu mbokk yëpp di xaar question yi incha allah. alhamdulilah beneen yoon ci làmb ji man damay wax ne sëriñ laa waaye damaa xam làmb ndax damay siifur làmb nii gars yi di siifuree football ba ñuy doon xale man noonu laa doon siifuree làmb moo tax xam naa si lu bari te bu mu nii rek di wax nii rek damaa xam làmb yenn yi sama analyse laay waxee yenn yi si xam-xam baatin moo tax damay wax ne combat wu Siteu bii ak Modou Lo ñi ngi foog ne Modou Lo ñi ngi foog ne Siteu dafay ñëw rek def li muy def waaye Modou Lo moo doon koo xam ne moo doon mbër moo xam ne mooy ki gën a jafeek bëreel te li ma leen wax nii ñi xam làmb xam nañ ko waxuma ñiy làmbaatu nag ak ñiy waxantu ci làmb waaye mbër mi gën a naqaree bëreet mooy Modou Lo yaa ngi dégg wax ji ci xeex ak bëre am na joom am na fit te du arrière yaa ngi dégg wax ji day toog di xeex jonkon di xeex laa la wax tëdd di xeex taxaw di xeex Modou Lo ni na la xeexe mën na laay daan jaxase la ba doo yëg na daan na la mu romb la fu wëy kooku nag boo yaakaaree ne Siteu dafay ñëw rek talañ ko wëy du yombee noonu de Siteu nag jàmbaar la ndax jàmbaar ko indi fii mu ne waaye waxoon naa fi ne Siteu na wuti ji gàllaaj Modou Lo jamono jii may waxee yow nii Modou Lo da ko ëpp gàllaaj gën koo taxu si mystique carrément bu kenn yaakaar ne Modou Lo dafay ñëw ak yaramu neen gis nga gàllaaj dëgg du la topp sa làmb ja lii daan mbër ci kër yi la ne lii daan mbër demul stade gis nga loo ñuy sottee koo ko takk bët yi la rek waaye lii daan mbër demul stade laa la wax yëf yi nekkul si takku nekkul si yaramu neen yëf yi baatin la sa biir la ne te ñëwul kër ga ñëwul sa làmb yëf yaa ngi kër ga Modou Lo nag dina trompé ñu bëri si loolu gàllaaj kasale kenn ëppaliwu ko gàllaaj jamono jii may waxe yow nii maa ngi gën ci alxuraan jamono jii may waxe yow nii tembe guddi yi may waxe yow nii Modou Lo moo téye làmb ji guddi yii Modou Lo moo nekk moo génn moom moo téye làmb ji Siteu nag su bëggee daan Modou Lo ci lii rek la ko mën a teg sarax gisal naa ko sarax yoo xam ne maa ngi gën ci alxuraan bés bu ko defoon daan waa ji ndax waa jekk na ko ci fépp du ci bëree du ci xeex du ci mystique waa ji jekk na ko ci lépp lenn rek moo ko ci mën a génne muy sarax ñu ngi koy jàppale nag waaye gis nga sarax rek moo koy génne ci combat bi te maa leen ko wax képp koo xam ne oo na ma bokk ci waa Siteu ma wax ko sarax ba muy def. te du fay dara soxluwuma ci dara waaye jamono jii ma waxee ne Modou Lo moo téye làmb ji loolu kay xamul wérante li man nag li may wax nii ak lii nit ñi di wax bokkut de maaraay li ñu la wax nii gisoo li ma la faram fàcceel nii yëpp ci làmb kenn da la ko wax damaa xam làmb man ba pare di si gëstu di si xool si saayir ak si baatin. jël bi am na lay amee. jël bi nag du ma la wax nii lay amee wala naa lay amee waaye jamono jii Modou Lo moo téye ndam li lépp kenn da ko wax ba mu jeex jamono jii ma wax ni maa ngi gën ci alxuraan ndam laa ngi ci Modou Lo billaahi la ci laa ilaaha illa ndam laa ngi ci Modou te buñ demoon tey dañu sëgg tey nga gis loolu waaye nag Siteu su ci bëggee génn sarax rek billaahi su ko defut Modou dina ko daan jël bu rëy man maa la wax lii tey. parce que bari na si mara yoo xam ne bu ñu te bu ko defut di ko dellusiwaat fii man la waxoon naa la ko xamul werante loolu moom cikk amut si waaw. combat bi dina diireem du diire su fekkee ne dañoo taxaw dëggal seen bopp bëre combat bu gaaw ngay gis suñ fa taxawee ne di lewtoo dina yàgg lool waaye Modou dina ko daan combat bi nu mu gën a yàggee mu gën a métti Siteu man maa la wax lii tey nu mu gën a yàggee gën a métti Siteu nu mu gën a gaawee Siteu mën naa am avantage te Modou combat bu gaaw rek la mën waaye bu yàggee Modou dina ko bëreloo ba mu ba daan ko jël bu rëy lii moom maa la ko wax. Siteu sansam lenn rek la arbitre na par nga def li ngay def pire nga def li ngay def mu gaaw jugee ko fa wala yii ma la wax nii muy sarax yii ma la wax nii bu boobaa bu diire beeg bu gaawee si yem mën naa am ndam su lu yomb
waaye yii ñaar yi ma lay wax nii moom mooy avantage bi si làmb ji bu ko si ratee jeex na du xam sa fan la koy móot di jaar takkal lii ma la wax nii kay. mais bëri na si mara yu bëri nee na làmb ji wóoruñu sax la 24 novembre. wóorul ndax lan moo am le 24 du am. le 24 novembre. lu koy tere xam ñu ne wax nañ la ko. mais làmb ji daa bëri na dañ koy yàq nangam. wóorul du am rek sa lañ taxaw. làmb ji dafay am ku la wax loolu waxul dëgg. làmb ji day am incha allahu taala te dinañ ko bëri si jàmm dara du yëngu xaddu dam nii maa la ko wax. kon léegi kon maanaam bu la déggee mooy maanaam yow fi nga jàpp mooy Modou Lo mooy daan. loolu kay leer na li ma wax dama ne la Modou ndam laa ngi si Modou jamono ji Modou yor ndam li jamono jii ma wax yow nii te ñaari yii ma la wax nii bii ma la wax nii ci Siteu loolu rek ko si mën a génne bu ko deful nag Modou yor affaire yi. ba gis nañ fi combat yu bëri yoo xam ne gars yi wax mais mujj bi da leen di yóbbu vaar ba yow ragaloon ñu yóbbu si vaar. lamb kenn mësuma see yóbbu vaar man fii laa taxaw ne Modou Lo day daan Ama Baldé mu daan ko jël bu rëy billaahi la si beneen site laa ko waxoon seen bokkal xam ngeen ko ma waxaat fi ne Modou day daan Boy Niang mu daan ko jël bu rëy man làmb duma ci làmbatu te ku leen waxoon na la jamono jooju Modou dina daan Ama Baldé daan Boy Niang ñëpp wedd ko mu tër leen ci ay fan kon man lépp lu may wax ci làmb baatin la xool gis bu wér la damay wax ne seet moom sëriñ bi ko mën a dema tëddi nelaw mooy baa sëriñ foofu nag laa mënee man toog fa mbiri seet la seet gis nga mbirum ñaan gi ngay dégg nii coow li rëy seet la ak sarax ak tëju ñett yi nag ku ko doy da looy mën dara doo ko mën seet ak sarax ak tëju mooy xalwa yi seet sarax tëju xalwa ma ne seet sarax xalwatu mooy sekkere sëriñ jub lekk lu sell. kon daal le 24 ñun daal le 25 daal incha allah bu neexee yàlla bu fi yàlla bàyyi. dinañ ñëwaat. incha allahu taala bu soobee yàlla di ngeen ñëwaat fii.